fulla beneen bi ci topp mooy mën nañ koo jàmbat waaye responsable bi nag dëgg-dëgg mooy état bi mooy affaire góor jigéen homosexuel lañ ci wax baaxul santul yàlla ñaaw na te nag mbir la moo xam ni ku ca mën dara te waxuloo ca ku ca kontaan yow yaag ñooma yam góor di séyeeg góor fala mbon yam jigéen di séyeeg jigéen fala mbon yam fii nag amu fi woon ah kay amoon na fi bu yàgg booba manifestement góor jigéen yi dañ daan def nii seen loxo dammal seen loxo sol xaftaan déggu leen tuuti sol xaftaan fant xaftaan ba sol caaye ju yem ci wóom ji ñu xam leen ñoom ca loola booba jamono nag diggante Ndar ak Ndakaaru am nañ fa baat di invitente bu ñëwee Ndar mu mel na toq su bun nag ñu lettu puudaru aniilu di daagu ci mbedd yi bu ñu demee Ndakaaru it noonu rek ne dégg leen tuuti mas naa gis ne moom góor jigéen bu dee nit ñi ni duñ ko suul di ko sànni xeer nag ba mu dee foofu moom mii ñoo janoo booba fii ci Gueule Tapée ñu koy sànni doj ba bët yi génn nit ñëpp fa la ñu yendu góor jigéen ñi nag sàkk délégation ñëw ni jox leen ñu yóbbu ko Faatiha ak saar yomb na ñu jullee ko yóbbu ko loolu góor jigéen ñee ko def wa tabaarakallahu léegi nag léegi kenn waxatul waxu jigéen kenn damatul sa loxo kenn fantatul waaye góor jigéen itam nit ñi toll ci réew mi kenn xamul nañ toll danañ ko dendale nag ak ay formation waaye état bi ci boppam li ñuy wax impunité moo waral bon yu bare di am te kenn waxu ci dara kon ba tey ministre de l'intérieur lii xew ci biir réew mi ci loxoom lañ ko teg góor jigéen yaa ngoog wax ci dégg leen tuuti ne lii ñu wax ci sa kaw la dal yow yaay ministre de l'intérieur loo ci def rek ñëpp jàppale la nga wax ci mu dañ ne amma lii Papa Makhtar Kébé wax nag ci sëy yi ne sëy yi yées na loolu ne li ñu xewal jabaru taara ñeenti jabar nga teg ca ñeent ni ay taara lanu taara amul taara jaam ci diine bi muy am diine wax na ñan la alladina yasudduuna an sabilillah booba la jaam am waaye léegi jaam amatul ñu indi taara ñeenti jigéen
takku mutaa am na baaxul ku tukki ku ne foo fanaan takk fa jabar boo xëyee suba jéggal ko ne moom mii ànd na ak nit ci benn jamono ñu dem Maroc ba ñu demee daf ko laaj yow ban hôtel nga dal ma wax ko mun ma yóbbuwaaleel ma sama bagage gardeel ma yóbbu bagage ba ba ca ëllëg sa gisu ko ma ne ko man nag xawoon naa jaaxle mënumaa dem mënuma dikk bagage baa nga ma garde mun ma waaw xam nga boo wàccee ci dëkk tumuranke dem rek ñu baaxe la may la soxna yow sax wutal naa la fa benn ma ne ko def ngaay déglu leen tuuti déglu leen ne li muy wax nii nee na li muy wax nii reelu na de waaye lu bon lu reelu la wallahi ni ma man sax wutal naa la benn ma ni ko waaw sëriñ bi man ñemewuma sax noyyi kee ma bàyyi ci Sénégal ñemewuma ko kon du ma wut keneen loolu waxatuñu ko léegi waaye daal li siiw mooy takku suuf circuit fermé la moo di am na groupe goo xam ne déggu leen tuuti am na groupe goo xam ni seen jagle moo di jigéen ju bëgg a sëy ak góor te bëggul mu fës ñu maye ko bu la ko mayee nag am na nooy mel altine ngay moome ak alxames ak guddi xaaju guddi jënd jàllaabi bu weex kurus gu weex mbaxane mu weex bayetu mentulaton moom ngay diwoo boo dee moome ji reeri ci xaaju guddi boo ñëwee ni sunu daayira dafa am dog yu ñuy def baaxul dégg leen tuuti ne ñu dem ca nag ba nga xam ni léegi góor gu dee am dara fukki jigéen ak juróom danañu ñëw muuru ni sama jëkkër a woon ñu sedd leen ca noonu la ñu dem seen yoon ndee lii Papa Makhtar Kébé wax rek waaw yow sa jëkkër dee nga muuru nit ñëw ni xaju fi mureekul kuy muuru danga amul ku la jël mureekul nga daldi mureeku allahu akbar ak li ñuy wax baara yëgoog yii yëpp ay bon la yoo xam ni mi ngi ci réew mi ñu di ko doyadal waaye baaxul ci nun mooy sabab musiba ak bala wàcc ci sunu kaw ne danañ ko jooytu nag ndax dañoo jàngoon ni man raa minkum munkaran na nga ca wax nag waaye nag foo gisee nag foo ko jooyee ku fu mel na ko fii ñu ngi koy jooy di la wax ni lu fi taxaw ku fi taxaw di góor jigéen manifester ko wala mu nëbb ko ba feeñ dal leen ci kawam libérer population bi dindi mbon yooyu ñu jublu ci mbon yooyu bàyyi ko ne ñu ngi leen koy ñaan gannaaw loolu nag